bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi mbokki Face au Destin ñu leen di nuyu bu baax a baax di nuyu borom xam-xam yi fi nekk yëpp suñu yaay Touré ñoom ak mbooleem borom xam-xam yi fi nekk ci ulama u sunna ak ulama u chia yëpp di am mbégte ci ñëwaat fii ci groupe bi ci suñu émission diine ak jamono tey doon xaw naa metti tuuti waaye diggee moom day bor ndaxte maa ngi nii di soog a agsi ci voyage mu mel ni kon dañuy santaat yàlla bu baax a baax a baax ndax bam ñu dimbalee ba nga xam te ne ci ñaari mbir mu njëkk mi mooy saa yi ñu àddoo rek suñu kàddu wahabisti yëpp jëfur di yuuxoo ko coow loolu nag la muy tëkkale mooy pansement bi ñuy def ci góom yi moo metti ci ñoom moo tax kenn ku nekk di jóg di wax ak di coow beneen mbir bi mooy saa yi ñu àddoo ñun ak suñu naataango yàlla defal ñu tawféex du ñàkk njuum te de ndax doomu aadama moom mënut a ñàkk njuum waaye lu ci ëpp suñu borom defal ñu tawféex mu jub tegu ci aw yoon ba ñu nekkoon ci yoonu dëgg toujours seen xel di gën a dal ci suñuy àddu kon loolu lu mat a sant yàlla la ndax nit nag booy dem jamono bu nekk war nga tamit di bàyyi xel liy xew di ci sant yàlla di waxaat tamit kuréelu tasawuf ak kuréelu nit yi dëgg yi leen xamal ni kàddu yi ñuy dégg yëpp muy tukkee ci wahabiste yi ci ay saaga ak xaste jërul muy metti kenn rawatina kàddu yooyu nga xam te ni ñenn ci ñoom dañ koy wax ndax ku laal sa baay kat ngànnaay loo am da nga ko mën a dóor te ñun seeni waajur lañ laal seeni baay muy Xalil Lo ak Ahmad Lo loolu nag moo metti ci ñoom lool xam naa su ko defee kon li tax ma tàmbalee foofu mooy ci xew-xew yooyu comme ginnaaw ñu ci balee yi ci la ñuy continuer di wax rek dafa am mbokk mu ñuy wax Omar Diallo dem na ci 2STV Tunkara xajal ko lool muy wax ay wax yu bëree bëri te dama jàpp ni man bañ may invité su ma xamoon ni sax mi ngi ci dëkk bi damay wax ne nañ toogandoo ñun ñaar waaye bu indee taqdisul ashxaas yor ko di ca wax naam sax man na ko waaye maa ngi koy invité Tunkara wala benn plateau télévision bu mu doon bu fekkee ci taalif taqdisul ashxaas ñi may naa toog jàkkaarloo ñun moom par nañ pour jàkkaarloo ak moom insha allahu tabaraka wa taala bu nee ba loolu lépp mënut a nekk it tam sax na chargé kenn ci ñoom chargé ko lim xam lépp mu indi toog teg téere bi ñu wax ci xëy na buntu boobu day buntu biñ ci njëkkoon a wax rek waaye buntu yu bëree bëri ci téere bi yoo xam te ni ku ko indi waa Sénégal dañ xam bu baax a baax kii nan la jàppe julliti Sénégal dama jàpp ne nekkoon ak maam ak mbaax ci moom mooy mu wax ni téere bi kat bi ma koy bind sama deret moo tàngoon damaa nekkoon xale rek moo tax waaye xam naa ne lii moom amut ndax Tunkara wax na ko boo xam sax nee na lii moom gisuñ ko Sénégal sœur buy sëy ak frère am ak doom ji sëy ak yaayam ñu koy def ci Sénégal jàppe ko diine gisuñ ko moom koy def ci Sénégal jàppe ko diine moom gisuñ ko li am solo nag mooy ñu delluwaat ci wax ji ndax loo moo ko wax wala waxu ko dana kiimaane bu fekkee waxu ko xam naa daal am jot mënta weesu am jot dëgg-dëgg ak am temps mënta weesu indi ay wax ci sa téere ba pare wax ji apprécié woo ko neexu la àndoo ci indi ay wax ci sa téere te wax ji àndoo ci bu fekkoon waxu ko sax comme indi na ko ci téereem ba rek doy na sëkk benn ñaareel bi mooy li Omar Diallo tadlis lim jaxase mooy diggante waxi Talamsaani ak waxi Ahmad Lo leeral naa ko fayeen sax leeral naa ca it Talamsaani waxam fi mu yem ba Lo baare ko def ci entre parenthèse te ku na xam ne recherche académique moom noonu lañ ci gëstoo waaye waxi Talamsaani jooju sax rek ci boppam doo ko fekk ci benn téere bu Talamsaani taalif wala nit tasawuf taalif ko moo tax Tunkara mi nga xam te ni am njàngam ci diine xëy na xóotul yenn xóot yi sax teewul ne lii amul Sénégal ni mu ñàkk Sénégal noonu la ñàkk ci mbooleem tasawuf mu dafay foon yi am ci kaw suuf su ko defee kon li ci xoromam mooy ca yéeme ci mooy man xawma téere bi nan lañ ko doon
munaqasha bu fekkee ñi ko doon munaqasha ñoom d'accord nañ ni maam loolu lim indi ci waxi talamsaani ak waxi tasawuf jëlewu ko ci seeni làmmiñ jëlewu ko ci seeni téere jëlewu ko ci téere yi seeni taalibe kon man loolu damaa xamul moom kon docteur yooyu kon fan lañ jëlee seen doctorat ba ñuy munaqasha moom waa jooju ndax bu fekkee alfurqaan bayna awliyaa illahi wa awliyaa shaytaan bu fekkee téere boobu nga xam Ibn Taymiya moo ko taalif wala yeneen téere yi Ibn Taymiya taalif ci la jëlee wax jooju indi ko teg te Ibn Taymiya ku ne xam na ni ay jamono nekkoon noonu tasawuf donte moom jamono jëpp sax noonu yu tasawuf ndax am na jamono tasawuf la doon dund jamono ya muy wax naan ya muy dogg ci guerre ba naan dañ gañe guerre bi ñu ko waxal insha allah mu ne xanaa kon dama koy wax nii rek waaye man xam naa ne dañ gañe par ndax maa ngi ko gis ci lawhul mahfuz jamono yooyu moom ku ne xam na ni am tasawuf la moom waaye sataxaat yi ko daa dikkal nga xam te ni lu xalaat bu nekk am na ko daanaka su ko musaa dikkal bam noonu tasawuf nag téere yam bindoon teelaloo dellu di seede ji tasawuf loolu mbokk yi ndax gëstu la wala déet ñoom dañuy faral di wax booy indilee bayti Sëriñ Tuubaa wala bayti Seydi Aj Maalik ñu la lii waxi seeni wax la ci seen biir yéen seeni sëriñ a fa wax ñun lay lii seeni sëriñ a fa wax ñun gëmuñ seen waxi sëriñ indil leen ñu kitaab ak sunna loolu moo xoromu lool ñoom loolu la ñuy wax kon léegi lan moo tax loo kon indiwul waxi waa tasawuf mu dem indi waxi sëriñam yu ñu wax ci tasawuf te ni moom téeréem bi pour day gëstu ci xalaat tasawuf moom waaw mbokk yi ndax booy gëstu ci xalaat tasawuf dëgg-dëgg dangaa war a dem ca ñooñ tasawuf wàcc ñoom rawatina sa njëlbeenu téere dangaa wax ni yow kat am nga droit lool am nga opportunité lool gëstu ci mbir mi ndax waa tasawuf ñoo la yar kon haawulaay naas googu bu fekkee jublu ci tasawuf Sénégal kon moom ci jëm tasawuf lay wax ndax moom nee na waa tasawuf ñoo ko yar tasawuf ji ñuy waxtaane kay xanaa comme ñoo ko yar kon ca moom boobu musta génne Sénégal bi tasawuf di yar kon kay xanaa tasawuf Sénégal la war a wax kon loolu mën tawee sa ay kàcc ndax maanaam tasawuf Sénégal amul loolu dafay amul far su ko defee kon ñu dellu ci waxi talamsaani ji mooy wax ju njëkk ji nga xam te ni mooy yam ci entre parenthèse bi yàlla sax dafa àtte parce que waxam ji dafa commencé ci phrase boo xam te ni ci njëlbeenu page la maanaam wax ji dafa jeex point mu dem indi def na entre parenthèse def point kon waxi talamsaani jeex na kon muy laaj yooyu nga xam te ni Ibn Taymiyya moo ko indi te ba tey waxuñu fan la ko talamsaani waxe moom loo waxuñu fan la ko talamsaani waxe maa ngi koy defi di ko wax ne ko nañu indil fi talamsaani waxe wax ji biñ laajee falammaa qiila bañ laajee talamsaani falammaa qiila mooy lan jékki-jékki rek ni la ma sama ustaas ba waxoon ni ma am na benn dëkk bu nekk Sénégal bu tudd Touba dëkk bi dañoo am seen kaaba dañoo am seen lépp nangam waaye dañoo am seen dañ koy jaamu yàlla waaye dañoo am seen kaaba ni ma dëkk bi Alaaji Ibrahima Niass yow Alaaji Cheikh Ibrahima Niass moom dëkk bi ca Touba la wax de noonu nga xam te ni noonu la seen sëriñ yi kàcc ñoom it noonu lañ koy doxale moo tax kon waxi talamsaani ji kon duñu indi mukk fan la ko waxee ak fan la ko jëlee recherche scientifique na yaakaar naa moom ci académie war ngaa man loo bind loo wax nga bind fan nga ko jëlee page ba ak yëpp nit ñi xam comme ñun ni ñu koy defee bu ñuy wax léegi bu waxi talamsaani yi jeexee nag ci la wax ni fa haa'ulaa'i n-naasi idan boo dégloo phrase bi ci dégg arab rek nga xam ne ni waxi loolu wax jee jeex na ba mu def point commentaire am nag la indi daal ni kon nag waa tasawuf kon xamuñ lu araam ñoom nday araamul doom frère araamul sœur lii moom bu loo waatee ci yàlla ni moom lii du ay waxam wallahi alladi la ilaha xayruhu loo du waat mukk ni lii du ay waxam wallahi alladi la ilaha xayruhu Omar Diallo pël Fuuta du waat mukk ni lii du ay waxam du waxi loo mukk ci àddina xalaat mënuñ ko sax far kon lii mooy waxi loo tey bu fekkee du waxi loo amuñ njariñ parce que loo moom day gëstu ci tasawuf lay gëstu ak ci gaa yi tasawuf di indi seen i gàcca di indi seen li nga xam ci ñoom ci lu bon kon kay wax dëgg yàlla bu indee lii te moom bu waxee lii te moom wax kon amuñ njariñ kon loolu mooy mbir mi su ko defee nag kon loolu mooy li xew léegi nag seen xale yi di coow ko wax moom maa ngi leen di ñaan yéen ñi dund tasawuf ngeen bàyyi leen ñuy coow ko wax ndax dañoo jëfur moo tax dañ leen laal ñu jëfur waaye fi ñuy santaate yàlla mooy ñoom ay ati at lañ doon tuumaal jullit yi nekk Sénégal ñu fekkoon leen fi ñu nekk seen pas-pas bu wér lañ leen doon tuumaal ñoom loolu lañ jàpp léegi nii ñu ngi woote ay ndaje ñu ngi sant ginnaaw ndaje yi ñu ngi def lépp kon léegi yaakaar naa kon amatuñ li ñu wax ci loolu beneen bi mooy
li ma doon junj naan lii waxi loolu du samay wax binaan ala aqidatin fasidatin lam yactaqiduhu al yahud wala nasara kon loolu nee na pas-pas bii nga xamante ne nii moom la ñii gëm muy nit tasawuf yi moom lañ gëm yahud yi sax a leen ca gën ak nasaraan ndax yahud yi sax gëmuñ loolu nasaraan yi gëmuñ loolu mbokk yi kuy jël ay yahud ak nasaraan di wax ni ñoo gën jullit yi ñoo gën jullit Sénégal yi nit tasawuf yi kooku lan mooy ab atteem kon génne na leen ci diine kon tanaaxut mënta weesu moom muy def ay conférence di wax ci risque bi nekk ak danger bi nekk ci génne ci diine ba pare moom di génne ay nit ci diine waaye ma bàyyi wat xel lam yaxtaqidhu moom ay waxam la foofu moom fëtu arab bu garaaw fi am lam yaxtaqidha la waroon a wax ndax aqida jigéen la moom mu góoral ko lam yaxtaqidha gis nga yàlla li muy def mi ngi tuumaal ay kilifa far di juum ca di juum ba juum ci grammaire ba sax far yaakaar naa loolu mooy gàtt xam-xam dëgg foofu la commencé man nag jàppe woon naa ko borom xam mag a mag ndax gis naa ne téere bi am na njariñ am na loo gis rek am na ay njariñ am na ay lor gis naa ne mi ngi bind yu am njariñ tamit léeg-léeg waaye fii moom dafay daanu ca waneewu fi xam-xam dara xuma dafa naax xuma nag ndax naax mënta weesu yi muy def nii maanaam di wax dara ba pare ni waxuma ko wala mu waxut dara ba pare ni maa ko wax wala yu mel noonu te gis nañ ko lu bare bari ci ay waxam am maa nag kay def mi xalil loo mi nga xam ne gis naa doomam di wax doom ji lim ma wax ak yi ma saage yëpp garaw parce que ku songu sa bàyyi nag war ngaa am droit nag mën koo songu man damaa songu bàyyam moo tax jël boppam def ko koo xam ne def samp boppam ngir ni moom moo xam li alquran di wax lépp di jël ay aay di ko firi nam ko neexee ci alquran damaa bëgg a leeral dëgg li tax muy wax loolu ci biir ñëw boo seetloo booy jàngat dëgg ba jàngat wahabiste yi da ngay xam ni am nañ problème bu sérieux dañoo nekk ci transition bu garaw lañ nekk mooy di changé waat seen idéologie moo tax xale yi di leen saaga seen xale yi ñaroon ci lu bon di leen saaga guddi ak bëccëg fan yi boo seetloo gis nañ ni léegi kat maanaam am mbooloo mu lay topp fonk la naan la sëñ bi di la xàllal ak di la topp tëyal say daal yooyu lañ daa xeex ak di ko wax maa ngi fàttaliku keneen koo xam te ni ci ñoom daan na ndamoo naan dafa am benn bis kilifa gu mag Cheikh Moustapha Fadil ñëw sa Arabie Saoudi ñu dem bay dugg jumaa yi simmi dàll yi nee na ñoom ñëpp ñu téye dàll yi ñoom ñëpp ñu bàyyil ko fa dàll nii waaye loolu wax ji yàqul ndax kilifa gu toll noonu sax buy génn far du ànd moom donc day ànd ak ñu koy téyel seen dàll waaye moom da koy wax di ko ndamoo léegi nag loolu leen métti woon nga xam te ne ni dañ ko daan métti lu jamono bu nekk naan dañ leen di utiliser naam léegi loolu ñoom ñañ ca ña ngi koy def bu baax a baax waaye li tax xalil moom laa wax di coow ak di coowam lu bari lii muy def nii yëpp ñu bari nañu jàpp ni sax tariixa bi lay attaqué waaye dafa am problème personnel bu mu am ak ñi nekk biir ngaabu ndax dafa am ay xale yu nekk ngaabu di woote ci tasawuf yor seeni daara yoo xam te ni 200 personnes ci di préparé ay daara yu ñuy waaj a tabax yoo xam te ni day jàngale 500 personnes te duñ fayeeku moom mu yoroon internat di jàngale di fayeeku problème boobu nag xam naa finance ba maakaar ni dafa xam naa dafa commencé am problème mu finance moo tax nag ñoom Mouhamed la Abdourahmane ñoom ñi nga xam te ni dañuy woote ci tasawuf di topp ndàngam sëñ Tuubaa ba mbooloo mi fabrique di leen wuyu ji xam naa fiiraange jooju nag moo ko gën a jàpp ndeysaan moo gën a métti ci moom moo tax mu ñëwoon na ngaa bu installé ba jàpp ni moo ci nekk far sëñ Tuubaa bu boole foofu leen ci ay sordaalam yoo xam te ni ñoom na ngay topp sëñ Tuubaa di topp njàngale bi jàngale xol bi di gën di futt nag ndax moom da daan wax naan yoonu murid ma koy dajji ci mbindum sëñ Tuubaa laa koy dajjee moom Xalil loolu daa wax yoonu murid su ma koy daj ci mbindum sëñ Tuubaa laa koy dajjee di tare mooy tax gis ngeen keroog seen théâtre mag bu ñu doon def ci grand théâtre muy tare ay bayitu sëñ Tuubaa naan lii dama koy dénoncé ba faaw ak di wax yooyu yëpp ay wax yu yàqu la rek nit ki moom loo gëmut waroo koo wax ginnaaw gëmoo sëñ Tuubaa doo jàngale ay téeréem da nga ko war a bàyyi am na waa joo xam te ni yàlla ko nattu woon ci mën a bind lool mu nekk daaraam daa binde ay xasaayit am benn bis mu ñëw xool xasaayit yi nga mu ko lii rafet na waaye nag boo koy bindee daal ba teel bàyyi ba dem sa kër ndax xale yi fi nekk seen waajur yi bëgguñ ci ñoom lii waaye léegi kooku nag léegi mën naa taxawaat naan ñu sëñ Tuubaa mi ngi ci alxuraan sunna loolu duñ ko mën a gëm ñun ay pexe la rek xëy na dañoo gis ne liñ dem ba gis ne Arabie Saoudite léegi mi ngi def transition mi ngi jaxasoo ak mutasawwifoon yi mi ngi commencé di build waat relationship bi ak ñoom ak yooyu moo tax mu ni xaaragoon gaaw tagg sëriñ tasawuf yi kon yéen wahabist yi saaga seen sëriñ bi ak di wax seen wax yooyu da ngeen koy comprendre rek situation yi mu toll moo compliqué moo tax
ndax dafa nekk ci diggante martu bi ak weñ gi ñuy dóor loolu rek la ndeysaan fokk mu sonn fan yi fokk mu am pression bu métti da ngeen koy comprendre xëy na buy weesoo ngeen jàpp ni rek ay njuumte la ci moom waaye moom mësta gëm tasawuf mësta gëm Sëñ Tuubaa nangu te topp njàngaleem Sëñ Tuubaa waaye lii mu wax nii xëy na ngànt la ci moom rek ndeysaan ndax xamul lu muy wax xamul fu mu jëm te jaaxle na mbooloo mi wër nañ ko dafa métti da ngeen koy comprendre nag situation dafa métti ci moom ndax boo ñëwee saaga say mbokk yëpp ba say mbokk tourné waat ñëw xam ne da nga ne saaga woon lay wan ginnaaw te da ngeen wutal ko ngànt tamit ndax bi muy taarif téere bi dafa yàgg 92 dafa yàgg booba réseaux sociaux yi amagul woon booba PDF amul Word amul yooyu yëpp maanaam jumtukaay yu bees yi ñoom Facebook ak nga xam te ni téere bi ku ñu ko won nañ ko mën a dem ba def ko électronique di ko génne xale yi di ko liir di xam li muy fiir di gis njuumtey naxu yi di grammaire yi di gis njuumte yi ci nekk di gis saaga yi mu saaga tasawuf loolu ku ko waxoon jamono yam koy bind ko mën a gëm waaye nag li ci metti mooy lim nanguwul ni ba tey dellu na ginnaaw ci xalaat yooyu donte nangu na ko ci làmmiñam ndax nee na Sëñ Tuubaa mi ngi ci alxuraan sunna waaye ci biir téere bi ba tey mi ngi ci loola ndax xëy na téere bi ay pacte la woon yoo xam te nii am na ñoo xam te ñoo ko móoloon ñoo ci sonnoon di ko jaayaat yu mel noonu tamit te téere bi dafa génne xaalis bu bari xam na yu mel noonu tamit faaw nañ koy bàyyi xel lii laa bëggoon a leeral ci émission bi wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh حميت من يصيمني من الدرر من كل شيطان وجن وبشر